Jujuba kabala sembo jata benare na konate masamuri ba konate masare. Happy birthday to you, mani. Happy birthday to you. Sama xarit nak mangi dora am bes xew xew bu mag akkan ak sama papa papa konate di fete 25 ans de carrière musicale lolou dal besu kina lam man besu papa konate bokumako ak kenn yo so xewle man de ñepp ño wara tew surtout ñun lakkat yi ma ci wo ku ne man abou tiobolo le 8 mai kenn duma fa jitu ah lolou xam ngeen du yom ay spectacle yo xamanteni ku ko tardé dina la nakari torop ci sa bir xol man ak fatou kewel ma ngi len di wo ci katun yalla le 8 mai wa dama ne fan lay xewé grand théâtre xol lañ fay tok xoxe bi moy abis konaté di sama rak di sama xarit moy fêter 25 ans de musique té ki dafa jog pour jappalé ñep té ko jog pour jappalé ñep il faut ñep jappalé la et dama ni tons xarma dé nawone fawone rek attention man awadi supandanan international mangi ci bir man ci dal dina fa nek man bonbon bu ko defé dina inal ay bonbon yu bari ak ay kelele je serai avec vous pour les 25 ans de carrière musicale de Papis Konaté bu ken raté bobu bes le 8 mai 25 ans carrière Papis Konaté ki na lam mambam bu bokk ko ken mangi ci bir eh xana neex am bébé jéga do ukiyé amina ala ki son